ngeen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi jàkkaarloo waat ak ñun di ñu seetaan ñoo ngi am mbégte di ànd ak yéen fii ci jataay bi nga xamante ne bii sëriñ Amsatou Mbacké mu Cheikh Abdoul Ahad dana ko yëkkati mu jëm ci wàllu dëkk bi ak li ci biir dëkk bi te lépp di xotti war may dëkk bi di Touba ca loolu ku ne xam ne taxawaay bi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad amoon na ko ci mu jëm ci wàllu sàmm li nga xam ne mooy ndono li waaye itam defaraat jikko yi nga xamante ne bii moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne bi ko yàlla yónni ngir mu defaraat mottaliwaat jikko yi rek moo la woon te ku ne xam ne dëkk bi fi ñu toll jikko yi yàqu na waaye itam nag jëmm itam lu ci bari yàqu na te dafa mel ne ñi nga xam ne ñoom lañ koy sàmmaloo itam xamuñu li tax ñu andi leen ci dëkk bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp di nuyu bokk taalibe yi rawat nag bokki murid yi dëkki Touba xanaa di wax ju gàtt rek te tënk ko dafa am jamono yi dëkk bi am po dafay bari woon lu mel ni tëgg ak fecc ak kar ak naan ak yu niroog ñoom ba am jëmmi jamono benn julli ajjuma boo xam ni sëñ Abdou Khadir xamul lu muy julli ndaxum tëgg ba mu noppee waxtaan ceeg sëñ Abdou Lahad yëkkati kàddoom daal di wax ak njabootu sëñ Tuubaa gépp booba ñi fi nekk sëñ Saliou sëñ Abdou Khadir sëñ Souhaïbou sëñ Mourtala ak moom ñoo fi nekk mu woo itam sëñ Mbàkke Madina nga xam ne moo koon sët yi wax ci ak ñoom doo ko yëkkati kàddoom tere la muy tere muy dox ba nëgë ni loolu moom jeexoon na fi tàkk bu jeexutam wàññi ko woon na ndax lu yàlla tere woon de taxul nit ñi ba ko yonente bi tere ko taxul nit ñi ba ko sëñ Tuubaa tere taxul nit ñi ba sëñ Tuubaa tere ko nit ñi di ko nëbb mu ne kon alhamdulilah gannaaw ñee tere nañ ko mooy waaye ñi ngi koy nëbb rek sant naa ci yàlla léegi nag dañoo weesu nëbb dañ koo fisal léegi ba fam nekkoon lu ko rawaat am ci dëkk bi te loolu nag day xotti arma sëñ Abdou Lahad nag ba mu signé loole daf koo jox procureur Jurbel bi kuñ mësaa jàpp fii buñ la yóbboo boobu gendarme fi nekk gendarme dañ la fay téye ñetti fan yóbbu leen njëriñam bu fekkee da ngaa màndi ñu tëj li 45 jours booy génn ñu wat la bu nel boo dem tox ñu tëj la fukki fan wala juróom benn fan nga fay 3000 ñu doog laa bàyyi tëgg moom booba kenn defatu ko daa tegoon ci rond-point bi ay nit ñoo xam ñooy saytu lool ba mujj mu doog a andi gendarmerie ba muy andi gendarmerie tam Abdou Diouf la ci waxtaanal bëggoon a andi police Abdou Diouf ne ko police day yàqu dëkk andi gendarmerie nag jàngal nañ leen yar nañ leen xam nañ fa ñu war a yem dafa la ñu yem police nag ñoo xamul dara yaree deku réew xamadi ne ci dëkk bii nag di xotti ormay satiri Sëriñ Tuubaa daaw ci réew ci couvre-feu bi jàkka dem nañ fekk fa dóor fay nit ba gaañ leen loolu police ko fi def di jàpp ay nit di dugal ci maali oto di leen rey kon police day yàqu dëkk loolee waxoon Abdou Diouf waxoon wér na bi ñu leen fi indee itam dañuy fi indi spécial tere la bon lañ leen fi indee waaye indee wuñ leen fi nag toroxal nit ñi te ñoo dàq toroxal nit ñi ci àdduna kenn yësut coobaan mii fi nekk wax na wax joo xam ni dara jubu ki dara du ci dëgg te dara wéy ci ndaw la nag loo xam ne su fekkee ay supérieur am ñoo ko digal lañ ko def ndax ndaw sacrifié nañ ko ndax laal na foo xam ne aude sufa laal dëkku sëñ Tuubaa bi bu dee murid da cee war a maan bu dul murid yoonu murid cee nekk ba mu ciy waxee naka sudul noonu la mu wax tegu ko fenn te dara du ci dëgg na yem ci liggéeyam fii liñ leen fenn ñun ñëpp xam nañ ko carte gi mi ngi ci dëkk bi sàngara si mi ngi ci dëkk bi tox mi ngi ci dëkk bi te ñoo xam nañ fa mu ne fa ñuy wax buntu Pikine ci yoon Daaru Musi ña nga fa demuñu fa attaqué leen mbaar ya ña nga fa bari fa yu bëgg a dee te xam nañ ko demuñu fa attaqué corniche bii ci wetu jàkk suñu Cheikh Sall ña nga fa kër soxna Ami dem gi si Xaadim Moustapha ña nga fa marché bii ña ngi fi gaar mu ndaw ña nga fi te am na ku ni ma te wax ju wér la nee na ñu ngi daan toxe ci daari kaami ci jullikaayu et bi ak pencum sëñ fa lañu daan toxe bi fi lamp yi nekkee ñu leer léegi defuñ ko ñu ngi koy defee diggante kër sëñ Touba ak kër sëñ Abdou Lahad
mun nag boo nu jàppee boo nu kalaamee police dañuy woo buñ leen fa fekk wala bis sàngam lañ fa ñëw buñ leen fekk wala buñ leen fekkee na ngeen daw te ni boo ñu jàppee ba yóbbuñu itam booy jam ñu bàyyi ndax suñ soxlaa téléphone bu seer nuñ lay woo ñu wutal leen ko suñ soxlaa téeméer ju ñu ko jox leen ko kon ñoom ànd ay jubut leen lii nag nga xam ne sëñ bi da koy tere te luy mën a nit wama nit yóbbu ko sawar lay lool kon ku ne war na koo bañ waaye ñoom li ñuy tere nit a ko tere oto yi ne ci dëkk bii di ay rëbb yu ci ëpp ñoo ko moom kër yu bari ñoo ko moom te dëkk bi leen ko may football kenn terewu ko loi terewu ko ci lañu wax ñoom waaye sëñ bee koy tere dëkk bii di Touba parité fa ne ñu ngi ko def ci àdduna bi parité amul Touba lu tax kàddu sëñ bi maire yi bi ñu koy wote maire yëpp dañu ko wote Touba wote wuñ ko ndax la kàddu sëñ bi li yàlla may sëñ bi Touba nag ba noppi nekk titre foncier bi sëñ Touba li mbooloo mi bëgg kàddu sëñ bi rek mooy kàddu ndax mbooloo mi kàddu sëñ bi lañu dëgg moo tax seen loi kàddu sëñ bi kon mooy loi mooy lu mbooloo mi tënk ànd ja loolu mooy loi ci ñoom mu ne nag suñu loi mooy kàddu sëñ bi su jógee ñëw fii nag bëgg a suufeel kàddu sëñ bi indi kàddu tubaab yi nga xam ne ñoo ko fa teg jànguñu xamuñu gëmuñu yàlla te yàlla ne ko teewul ci li yàlla alxuraan ab naafeq nga ab kàccoor nga ab saay-saay nga kon ñoom ay kàccoor ay saay-saay yëruwuñ jànguñu bu dee ndaw nag sacrifice ko buy wax na wax lu mu xam te xam fa mu war a yem du dee ci dëkk bi am fi teraanga am fi ñeenti at lu ne mu am ko te amu ko woon bëgg a taxaw fi nag di yar waa dëkk bi te yëru leen ci alxuraan yëru leen ci diine ba muy wax ci diine xamul lu diine tere xamul lu diine bañ na yem fa mu xam tere yi nag moom mënta tee ba mu wéy ndax ñoom état nañ continuer lii nag xilaaf ak sëñ Tuubaa la ba mu mel ne moom dong lañ ko xeex moo lañ ko tus ñaa ko doon xeex nag moo leen gémm ñoom policiers yi ndax lu sëñ bañ ñu ngi ko def ci dëkk bi bëgg a sobentel kàddu sëñ Muntaxa bëgg a sobentel kàddu njaboot sëñ Tuubaa te nekk ci dëkk sëñ Tuubaa loolu dëgg du yoon ministre de l'Intérieur barki démb téléphone naa ko jotuma ma bàyyil commissaire tontoogu ma toog nañ ñett yoon wax ci lu mel nii même président toog nañu wax ci kon te ñu xawuñ xam nañ li ñuy def nañ rab ci kudd ñu roof leen ci gayet mooy li am solo wasalaam